waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim. allahumma salli ala sayyidina wa sallim. barke borom Touba barke maam Cheikh Ibrahima Fall. ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar ci turu Serigne Djili Fall moom sëñ Modou Ablaye Fall Ndar moom Cheikh Ra Fall nga xam ni moo samp lii dinañ ci ñëwaat ñun ñi yore kàddu gi di wax ak yéen ñoo ngi tudd Papa Birane Seck maa ngi dëkk fii Thiès bokk ci comité d'initiative bi ñu ànd nekk ñu ñëpp ci comité d'organisation bi ma yore ci nag commission bi nga xam moo jëm ci lépp di communication waaw loolu lañ leen bëggoon a jox rek ci présentation. taxawal li mel nii boobaak léegi comme ni ko professeur waxee téeméeri at ak lu teg suñ Fallou Fall réer xamuñu fu mu fan la initiative bi jóge ba tey ngeen taxawal bis bi. jërëjëf lu baax moom tàmbali ba du yomb day metti day jafe waaye mujjantal gaa am solo Serigne Djili Fall waxoon naa leen bi may tàmbali leen sëñ Modou Ablaye Fall Ndar mooy waajuram sëñ Modou Ablaye Fall Ndar sëñ Ablaye Fall Ndar ay waajuram sëñ Ablaye Fall Ndar maam Cheikh Ibrahima Fall waajuram bu ma koy wax dama naan sëñ Djili Fall c'est un homme fils d'un homme fils d'un homme fils d'un miracle d'Allah maam Cheikh Ibrahima Fall miracle boobu nag daa sutteeku ci moom mii sët bi barab bii ñu toog sëñ Djili Fall dafay romb bis gis ñu fiy def yeneen manifestation yu nduroog leneen mu ni fii de jekk na sargal fi Cheikh Ra Fall waaw moo sax sa maam sëñ Modou sëñ Fallou Fall moom sax lañ ko war a nag wax dëgg yàlla jagleel nag fii nag waa fàttali ko fi kon waa mel ni bi mu fiy romb maamam miracle d'Allah boobu di maam Cheikh Ra Fall moo ko sol loolu mu def ko aal nag mu ñëw toog wooma man ak ñi ci des muy ko président gu di sëñ Gora Wade ak ñeneen ñi ko gënoon a jigéen ñu waxtaan ci ñu ni ko ñun lii nga wax ñun ñii la waroon kon yow boo toogee ba nëgë nii nga génne ko daa mel ni sa maam dañoo bëgg a liggéeyloo te Cheikh Ra Fall ku mu tànn pour liggéeyloo la yow santal yàlla waaye ci lañ jóg nag lii mooy deuxième édition bi 6 mai 2023 la njëkk a def première édition bi waaye ni murid di doxee xam ngeen ko ni Baye Fall doxee xam ngeen ko ndigal rek danoo daal di jóg dem ci ñi téye tarixa bi waxtaan ak ñoom sàkk ñoom ndigal mu tàmbalee ko ci magam mi nga xam ne mooy xalifu baayam di sëñ Cheikh Bintou Fall ñu dem ci sëñ Mortala Fall mi nga xam mooy xalifa sëñ Ablaye di xalifa sëñ Fallou dem ci sëñ Amdi Modou Mbenn yàlla na yàlla dolli leeram dem ci sëñ Muntaxa Poroxaan lañ ko fekkoon yi ma lay wax yëpp nag sëñ Mortala sëñ Amdi Modou Mbenn xalifa bi di sëñ Muntaxa Mbàkke dama caa ànd doonu luñ ma nettali damaa fekkee sàkku ji fa ndigal ba mu amee ndigal nag li ñëw taxaw nag jamono jooju ki fi nekk gouverneur nekk autorité mu ñëw wax kook moom la ca gën a yéeme mooy kooku dañoo dolli aal ndax daf ni yéen dey dafa mel ni da ngeen di indi tontu li kilifa diine yi doon tontu te ba na gën leeru woon ci bopp nit ñi ñu jaaxle ni ko loolu lan la gouverneur mu ni dañoo yàgg wax ni kilifa diine yi dañuy exploiter taalibe yi di leen liggéeyloo di leen jariñoo yàgg koo wax waaye ki jël sab taaw ni demal ca guerre ba te guerre moom ku fa dem dee nga gën a jege kon kooku tontu na bàyyi fi taaw ñi nga exploité yóbbu sab taaw nee na kooku tontu na loolu mais xoolal vision bi nga xam moom la sunu maam yi baax yi am ba muy am ca fële ca Europe bu fekkoon ne amuñu vision amuñu gis-gis ñoom dañ naan nañ leen toog fi ndax tàkk-tàkk gi fële la nañ leen roose suñuy kër mu tooy ndax tàkk-tàkk gi xañ na bala muy agsi sax moom mu jeex waaye loolu wóorul dañu ne leen dem fay tàkk-tàkk li fële bu ko defee du agsi jël seeni doom sëriñ Fallou dem bi mu fa desee sëñ Ablaye Fall Ndar mi nga xam ne mooy maamu sëriñ Djili mi dem Cheikh Ibra Fall sëriñ Bassirou Fall dem kon ñetti leeram dem nañu te guerre boobu ak yeneen taalibe yi mu àndaloon nga xam ne 450 la ñu wax la dem nañ ci ñu sëriñ Touba yóbbu woon yemul foofu nag sëñ Djili kon xam nga gis na boppam ndax surtout Cheikh Ibra Fall la mu ni déedéet du woon moom rek ndax Seydi Hadji Malick Sy ab taawam demoon na Seydi Ahmed Sy élève sëñ Mor Ndaw bii nga xam moo ko encadré
def na ci ay gëstu bind na ci kuntiyu gii dem nañu ak yeneen kilifa diine yi mu ni kon maam yooyu ñu bëgg a réeral nañ leen génne feeñal leen ba muy def loolu fekk na kii moom it mu ngay xeex réeral ga li mu tuddee moom ñu koy bëgg saa yu ko waxee suñu xol sedd ci dañ ciy kontaan mu naa c'est un combat contre l'oubli man ba ma déggee suñu professeur wax ko ba tey dama ko approprié wu chaîne bu ma toog plateau bu ma toog loolu lay wax ce que nous sommes en train de faire c'est un combat contre l'oubli loolu moo ko génnee moom dañ ko war a fay droit d'auteur waaye nag borom xam-xam dafa tabe dafa laabir dafa yéwén li ko yàlla xam loolu lépp dafa yàkkamti am ñu mu ko jox pour ñu mën koo jariñoo kon loolu mooy li nga xam ne moo undu bis bi sëñ Jili Fall daal ni kon nag cant moom mën nañ ko ñun Baye Fall ñun mën nañoo cant moom sant moom bu ngeen ñëwee ca gàmm nga xam ne ñoo mën a sant waaye lii dadul sant rek lii daa soxla xam-xam lii daa soxla ràññee lii daa soxla loo xam ni kenn du ko din dañ ko teg ci table moo tax ñu jëli ñi nga xam ne ñoo am boobu xam-xam ñoo ko gëstu ñu boore oralité ak science ñu teg ko dañuy am fu ñuy daje par force nañ daje moo tax ñu daj ci sëñ Fallou Fall moomu ak la tax ba mu demee dellusiwul taarix googu ñu ngay wéyal gëstu yi ñu ngi wëral di ko seet waaye daal li ñu gën a jaaxal mooy lu tax ña demoon ñëpp feeñ sëñ Fallou Fall moom feeñul ba nëgëni interrogation ah mbaaru tubaab bi daa bañ mu feeñ fenn ñuy dem di ko fa màggal ak a ziar ak yeneen question yuñ ci mën a laaj waaye daal Fallou Fall daa war a feeñ daal moo ndax murid yi ndax jullit yi ndax sénégalais yi ndax taalibe yi ndax rek ñi nga xam ne ay africain luñ bëgg nañ seen Fallou Fall feeñ waaw sëñ Jili daa taxaw loolu bokk na ci combat bi ak yeneen yoo xam ni bu ñu wéyalee waxtaan wi sëñ Mor mu ngi fi dina ko gën a yaatal ñu gën a yaatal bu ngeen amee yeneen laaj it luñ ci xam rek ñu wax leen ko. biir loolu ku wax tirailleur sa xel dina dem ci armée seen collaboration ak armée bi naka la dem. waaw jërëjëf première édition bi mu amee wax naa leen dañoo dem ci gouverneur mais yemuñ ci loolu dañoo dem ci comme zone bi muy commandant zone bi nga xam moo commandé Thiès ba Njaareem biñ ñëwee moom it li ñu gouverneur ba wax rek mu wax ñu sax lu ko raw daal ci dugal loo xam noo xam ni ñun romb na suñu njort waa GMI def noonu police def noonu ba nga xam ne at mu njëkk mi dañoo indil fanfar fii ñu toog lañ ko defee ñu sol seen i tën rëkk junjuñ ji parce que nag ñu ngi wax tirailleur dëgg la ci foyer religieux yi la ñu génne waaye nag ay soldats la ñu woon kon armée daf ko approprié wu ñi nekk fii Thiès xam nañ loolu nungul nañ ñu ko accompagner nañ ñu ko ba tey fii ngeen toog lii ngeen jàkkaar lool tribune la boo xam ni commandant zone bi moo nu ko jox moo nu jox drapeau yi moo nu jox gerbe bi moo nu jox drapeau yi yu nu war a yëkkati ci maa bi suba kon kooku mu ngi jàpp ñoom ñu ngi jàpp ministre des forces armées it ah bañ fa demee day jàppandi nañ ñu ndax professeur mu ngi koy wax léegi ni su bëree am exposition fii kana koy def direction générale bi yore archive militaire mooy ñëw suba ak jàmm kon armée ngi dugal loxoom waaye yooyu bunt yëpp bu feeñee ah nañ ko sant sëñ Mor nag waaw moom la yàlla baaxee rek ci baaxu Cheikh Rafal bunt yi mu xam yëpp mu ni nañ leen fëgg bu ñu fëggee bunt yi ubbeeku ba ñu agsi fii kon armée dugal na ci loxoom ba tey jii gis ngeen militaire ci suba ñu ngi foon dañu monter tribune yi GMI déjà jox nañ ñu liñ ñu war a jox les hommes pour assurer la sécurité dañuy accompagner lépp mu ngi fi dara manqué wul kon ñi takk der ñu ngi bay seen waar borom xam-xam yi ñu ngi di bay seen waar maire bi Thiès moom it daaw taxawoon na ren taxawaat na jàppoon na waaw muy sunu xarit sunu maire Babacar Diop ndax bañ tàmbale ba léegi réunion yu ñuy def yëpp di fi daje fii ci maire lañ jox saal daawit noonu la ko defee woon kon accompagner nañu fii ñu nekkit ñëpp xam nañ ni espace public dañ koo war a fay waaye daaw ak ren yëpp dañu ko jox gratuitement moom ak préfet kon moom jafeluñu dara wax dëgg yàlla mu ngi ñuy accompagner ay service am ak ay équipe am it ñu ngi ñuy accompagner ci mbir mi. mais li ngeen def fii. waaw koo gis xam ni. waaw xaalis bu bëri la. waaw parce que base bi rek. waaw xaalis dëgg la. est-ce que tey sëñ bi. waaw ak yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci liggéey bi. waaw am ngeen ñoo xam ne ñu ngi leen di jàppale financièrement. ah ñun de xam naa ne li ci ëpp daal sëñ bi mooy tàllal loxo maamam mi ko liggéeyloo rek lu ko maamam jox mu def ci ñun ñii di ay donga lu nu am ñu joxe ko àddiya rek ñu boole ko ci ah tàllal nañ loxo nag ñëpp ku ñëwit loo indi rek ñu defal la ko ci parce que liy dëgg-dëgg mooy mbir mi
ñun kun ci woon ni la kaay def ci sa doole mbaa sa kàttan mbaa sa ñaq dañ lay dimbali ñun ndax defaloo ñu dara sa bopp ngay defal parce que ñi ngay lebal dañoo am pay ñi ma wuñu bor maam Cheikh Rafal daa am pay ku ko lebal mu fay la te ab taawam la ñuy wax nag muy sëñ Fallou Fall ndax moom la ñuy defal hommage nag bisu suba bi kon lu ñu nit jox daal ñu defal ko ci booleeg li ñu am def ci waaye ki ci jiit daal mooy sëriñ Jili moom daal mën naa ne miraas na boppam def ci waaye moom wóor na kon bu miraasee ren boppam bu déwénee mu am lu ëpp fopp la miraase woon mu miraasaat def ci ak kon ñun ñu ànd ak moom it di miraas suñu bopp di ci def rek ku ñëwit miraas sa bopp ñu boole ci bisi moom nag ku xam na mu meloon daaw gis leen jii ni mu mel nii nga xam ne yokku na waaye ñu baax ñi rek jëral liggéeyal ñu baax ñi rek jëral liggéeyal dañoo mën a fay li amu fi woon daaw de yokku na te ca kanam la jëm parce que li tax mu yokku mooy bi mu ñu indilee ñu baax ñi borom xam-xam yi ñoo téeñ mbooloo mi organiser ñu ndax ñun kat ay taalibe la ñu rek di tañax-tañaxi waaye ñoo indil xam-xam organiser ñu teg ñu ci yoon jubal ñu jàppale ñu kon ñoom def nañu ñeneen ñi ñu ngi leen tàllal loxo weesul nag ba suba dañuy soxlam ndox di soxla ndawal di soxla lu ne lu indi rek ñu def ko ci bis bi. yow mi gérer côté communication. waaw naka la communication bi demee ak média yi. waaw média yi day ñoom it ñu ngi bay seen waar rawante nag Prestige TV bu Thiès wax dëgg yàlla duñ koy tudd ndax defal nañu ñaari plateau ñaari émission yëpp dem naa ci te tey jii ci guddi ñu ngi def beneen plateau spécial dañoo bëggoon a indi sax seen plateau teg ko fii ci maire bi ci guddi gi ñu def ko en direct mais yéen ñi nekk ci média xam ngeen chargé coût yi mu àndal direct waaye ñun nag mënoo ñoo defal teraanga jooju duñ ko ñu bëgg koo xeeb bale tegaat la neen moo tax ñun leen nañ leen fekki dañ leen di fekk tey ci guddi ci seen siège ñu def ak ñoom direct bi ñeneen ñi ñit kun ci woo rek mu ngi dugal loxoom waaye yéen ñi day kenn ëpp leen Pastef kat yéen ñii da ngeen ko yëg Dakar rek daal jóge Dakar ñëw Thiès yéen a fi jut nag fii ci place bi di def seen reportage bi waaye xam ngeen ki ngeen lebal leen ko xool ba déwén di ngeen yokk ba ñëpp gis leen ñëpp a ngi ci daal. ñu ngi lay jaajëfal xam naa ne liggéey bi jërëjëf mu bàyyi la nga tàggatoo. waa di sant di dellu sant sunu borom nag parce que lépp mooma di gërëm it Sénégal yëpp nag rawante na Thiès waay borom xam-xam bi ci oralité dañoo wax nañu tirailleurs yooyu Thiès gi la ñu soloo woon kon buñ ko del sewaatee Thiès di ko fi def waaye waa Thiès wuy leen waaye amati ngeen ndam jóg leen bu leen di woo yéen ñëpp daayira bu mu mënti doon kilifa diine kilifa tarixa bàyyi wunu kenn ñu ngi woo jigéen ñi di woo ndam ñi sëriñ ji li bàyyiwul kenn fàttewul kenn mbir yi seen mbir yéen a ko moom ubbil leen bunt bu ngeen mën a roote ñëw leen rot ci teenu maam Cheikh Rafal bi ñëw leen rot ci teenu sëriñ Alimal bi ñëw leen rot ci teenu maam Bunkuta Ndiassane bi ñëw leen rot ci teenu kilifa diine yu baax yi parce que nous parlons du tirailleur religieux ndax dañ ko bëggoon a fàtte te kooku daje am wàll ci mbir yi kon ñu ngi woo ñëpp di gërëm ñëpp di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.